Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu bàyyeeti leen ngeen seetaan vidéo bi ñu leen di gaaral ñu soog a ñëw ci faram fànce gi. est-ce que xam nga ni jong naa ñaari yoon billahi wal kitaab 2 fois jong naa ndax bañ ko ma yab yow xamuleen yéen xamuleen ma man duma xale ma ne leen ndax bañ ko ma yab sama rakku bàyyi ma ko defal asalaamaaleykum waa mbokk yi kon ñoo ko gisandoo kii ngeen gis ci vidéo boobu nag yaakaar naa ne matagul fukki fan bi ngeen déggee ma waxoon ci ay waxam du ñàkk ñu yaakaar ne xëy na damay acharné wu ci moom dama ko singli te singli nag du bokk ci xeex bi nit ki li nga xam ne da ngeen koo seq leen ko bu jeexee ngeen jàll ci leneen waaye segam nag moom itam nag du tàyyi du sonn wax dëgg yàlla duñu tàyyi duñu sonn ndax saa yoonee jaru ko wala tàyyi naa mën naa am ca loola ngay mujj a tàyyi ca la mbir may jaar ba lay yàqu-yàqu dafay metti rek waaye nag noppi yombul nag ci réew mi noppi yombul ci réew mi kàddu yi ngeen dégg soriwul ak yi ngeen déggoon keroog ba taxoon ñuy yëkkati suñu wax di ca wax léeg-léeg nga dégg ay nit ñu naan la xayaa fi diin wérul li wér daal mooy alxayaa kulluhu xayrun loolu xadis la ma nga ca muslim nee na kersa daal léppam aw yiw la Omar ibnul am na beneen xadis tam bu ñëpp ki isa lam tastaxi fasna ma shi'ta boo xamee ne dem nga ba amatoo kersa defal waxal lu la neex melal nu la neex Omar ibnul Abdul Aziz dafa am ku ñëw ci moom ne ko kersa de xanaa moom bu demee genn wàllu ngëm dem na mu ne ko déedéet kersa bu demee ngëm lépp dem na man mbokk yi sunu mbokk mi damay yaakaar ne bokk na moom itamit ci ñi nga xam ne jortoon naa ne am nañu benn mission bu ñuy dox mission bi yàq image yu mel nii ngay gis dafay gàkkal lislaam daf koy tilimal ndax lislaam warta sol mbubb mii nga xam ni moom lañ ko bëgg a solal ci lan nee na moom amul wiiri léeg-léeg sax nga dégg ay nit ñaan yàlla moom wax na ci alquran ba tudd nee na daggu taatu diw waaye loolu méngale la bu ci koo xam ni kii xëy na maag moom a tolloo àlluwa waaye ku jàng tuuti xam tuuti di nga xam ni ñaar yooyu kenn du leen comparé man nag li ma intéressé ci wax ji dëgg moom laa leen bëgg a faram fànceel dégg ngeen ci njaal benn waxam rek mu ne man kenn duma ruux baatu ruux boobu rek ëppoon naa génnee ci gémmiñ man nag noonu laa ko mën a waxe pour mu leer ci seen xel waat na yi tamit nag ci ne moom dugg na néegu góor ñaari yoon ma jàpp ne nag dafa juum duggul gi néegu góor ñaari yoon su dee ci ni mu waxe noonu la demee li am mooy lan nee na dafa dugg néegu góor ka ko digal néegu góor neexu ko nee na day bañ su ëllëgee mu ko koy xëllamtoo maa la dugaloon néegu góor waaw xanaa loolu mu lay xëllamtoo am na leneen ak leneen lu la nit mën a xëllamtoo tey te mënoo koo dindi ndax doomu aadama boo seen ci kaw suuf nu mu mel waay la am na ku ne ca ginnaaw loolu moom kenn mënu ko nattable kon su la dugal néegu góor mettee ba tax nga ne danga koy dugg ñaari yoon am na lu bare loo war a defaat ñaari yoon kon nga dem ci médecin ne ko sama yëf yaa ngi nii infirmier laa wax moo gën a néew daraja médecin ci wàllu xam-xam su dee dugg nga néegu góor ñëw won ko
bu ko nee suttu xool du jël Xylocaine di ko pikiir ci sa yëf yi di ko daggaat ndax da dul am lu mu dagg. wala boog yow lañ la defaraloon foofa ci defar bu njëkk ba bul ne ki ma defaraloon moo ma neexul, déedéet neel lañu ma defaraloon bu njëkk ba moo ma neexul, defar ba moo baaxul woon, nga yóbbu ko ñu koy defaraat. loolooy mën a ne médecin bi xool ko wala infirmier bi xool ko xam ne lii bañ koy defar c'était imparfait, baaxul woon, ñu koy corriger. loolu mooy li mën a ne. waaye médecin assermenté, infirmier assermenté dikk xool yëfi gune booba xale nga ndax yaa ngi yalwaan ca daara ja, mu xool ko xam ne yow dugal nañ la ba noppi, mu jëlaat ciseau di ko daggaat, boobu médecin wax ma ban la ban médecin tuumaal nga kooka. yaakaar naa ne waa këram war nañoo génn lay yil ci loolu. mooy kon def na loo xam ne lii déontologie ak éthique nangu ko. xool sa yëf yi xam ni yow daggoon nañ ko, te yow nga ne dangaa dikkaat ne ko daggoon nañ ko, yaa bi nga demee ba wér, kon médecin bi kon tuumaal nga ko ci yu bare. bët ya baaxul woon, deful woon liggéeyam, amul woon xam-xam. loolu yépp yaakaar naa ni waa këram danañu génn wax ci, ndax moom nga tuumaal. ala kulli xaalin médecin daal du dagg yëfi gune ñaari yoon. la am mooy est-ce que du yow sa baay boobu ngay wax daf laa feddoon. fedd moom defe naa ne ñi dégg wolof xam nañ ko, mooy dañuy dindi mbir mi teqale der bi ak yëf yi ba mbuñu ka lañ koy wax. mbuñu ka ma génn nga xam ni boo ko ñoddee day mel na ku ñu dugal néegu góor te duggoo néegu góor. loolu lañ la defaloon ba nga dikkee médecin bi xool ko xam ni duggoo néegu góor, mu dagg ko nag dagg bu wér ba. loolu mooy li am. kon nag dala doon dugal néegu góor fekk nga fedd, mu dindi mbuñu ko ma léegi. wala boog dugguloo woon dala ko doon jekk-jekkalal. ñaar yooyu daal benn ci am. waaye dugguñ néegu góor ñaari yoon médecin moom du la ko defal moom. jamais de la vie. dégg naa la nag bi ngay wax ci biir nga ni xale yi bu mu diis ci yéen. yow moom xëy na mën naa bañ a diis ci yow, waaye bu diisul ci yow, waaye bul jéem a yar ay gune yoo jàkkaar lool ña nga lay peq-peqee ñàkkal la fayda nag lool, ndax ñoom njureel gi nga am ci ñoom sax yaa ngi koy xotti saatir bi nga xam ni moo war a dox sa digganteeg ñoom. kers ak teggin lépp jeex na foofu, ñu lay reetaan. bu mu diis googu nga leen wax nag mooy kon dangaa bëgg lépp woyof ci diine ji. déedéet, du demee noonu. ku la yërëmul amul yërmande, ndax ñett yi moom am na lu ci am. ñett yi lëf ki moom dootul ñàkk kersa, ñàkk teggin, néew xam-xam na man. déedéet, loolu moom nekkatu ko. da ngay gis nit ki nag léeg-léeg muy jëfandikoo luy jaxasem xelam. li may wax xam ngeen ko, di fóon lu bon wala ngay naan lu bon. am na ba sam xel jaxasoo da ngay mujj mel na ku yor fit, yor njàmbaar, yor xadar, fekk neewu fa la nga naan moo la ko yóbbee. loolu mën na ne. njalbeenu ndof tamit dana nuru loolu. ngay sol yére yu rafet, di dawal oto bu rafet, di am xaalis, fekk dof buy dem la. day xëy benn bés tojub réew ñu soog a xam ni dof la. wala koo xam ni kii mystiquement atteint, dañ koo laal ci jëfi suuf, ay njibar ak yu ni mel. xel ma jaxasoo, buy wax du rendre compte ci li muy wax. mook dof bee it ma la waxoon sori yoowuñu. jàpp ma ne nit daal bëgg buzz, bëggum riir, bëgg coow, defe naa du jar daal yenn yu ñàkk fayda yu torox yu deltu ginnaaw yii. yaakaar naa ko nañ ko dimbali balaa wees ay mbokkam, ay soxnaam, ay frèram, ay sëram, ay doomam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ba ci télévision boobu mu toog di fa def émission. ndax jàpp naa ne may na cër ka fa ne, yaakaar naa ko, ndax fu mu waxee tudd turam na ko kooku woo wax ko mu deltu palaasam toog fa. ndax ma nga fay def sax émission bu ñuy tuddee tafsirul Qur'an. tafsir boo xam ne bu dee 30 minutes la, 25 minutes yépp da nga koy xuloo ak a tontu ak a delloo ay wax. loola moom leneen la, waaye dootul tafsirul Qur'an. bu ko defee mbokk yi, lii moom mënuñu ko ci woona ñàkk a wax. ndax nag noppi gi nag di seetaan muy dem du ko jar tamit nag. ndax su ëllëgee da ngay taxaw ci kanam suñu boroom mu laaj la ko. te su boobaa yow mii nga xam ne yaa ne woon jaru ko,
wala boog duma ko topp wala dañ suñu borom da la koy laaj. lii rafetul ci image yu l'islam demul bay rafet parce que moom bu doon n'importe qui duñu ko tudd duñ ko taas na wax lu ko neex na ko waxe fu mu ko neexe na def lu ko neex waaye su dee da ngaa nekk porteur de voix ay nit di la déglu rawatina nag nga xaw a gën a màcc ci wàllu diine su boobaa kenn du la bàyyi ngay wax ak a def ak comporté wu nu la neex déedéet loolu du am. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.